waaw mais bay si daal yi naaj sa de bay ma xool bay waaw man day xool nag bay sa yii nag kat sanday ey waaw waaw kat sanday bay waaye dama njibi yow yaay doomaram koy wax tey sur la vie de ma mère wóor na maam tey jii nii boo leen ma indilul ku ma tëddee dinaa mballu ba ngeen tiit loolu leer laa leen wax boobu ba léegi maa ngi xooñ ngeen. Ah bon kon yow yaay day ci forêt bi waaw xamoon nga ni dinaa la jàpp sa tun gu ndaw yow xamoon nga ni yow mënoo maa rëcc chaque jour nga day ci forêt bi chaque jour ngay day foog ne duma la jàpp waaye tay doo rëcc. sama yaay daa togg dama daa xamale laa dem sama bii bi day daw boobu léegi maa ngi si tuus bi jàppale leen ma. ba léegi yéen a ngi koy togg te nee naa leen bëgguma dama daa parce que sëñ Saliou puuj paaj laa bëgg ngeen toggal ma ko ba mu saf def ci lingom loolu laa bëgg. wow tey damay ñam boobu ba léegi maa ngi koy xaar tey damay ñam molololo damay ñam tey jii de ni ma ko ñee tey damay ñam damay. Bon sa watu bi moom ñaw na trop ok dañuy wax ci yow léegi déjà sa kanam gi di mel ni palaat sa toogaay bi sa dàll yu ons yi sa jiin bu fëq bi ngay mel ni xaj ni baiser allemand yow war ngaa wax kenn. loolu na lu neex de li loolu na yaay ah putain may dëgg set yàbbil gémmi ngi mel ni xaj.